Mais il famille. Si respecter, famille. Pure. Fou ne nga dem ñu di la toroxal ngay xulo xalé yek xulo jigen ñek rayante xaste manam sa chise ba nga amone ñu war la ziar war la jox adie mo le recc ci ko recc jet ga nga bok da ngay taxawalu ci koy taxawal na ngoy bay ak dof yi mu bok ak dof yi ak xari ci mbedd mi wala ñom la yalla yox kal anami am ño xamne ay bayyi ma lañ rek am ño xamne sa adalo sabil bayyi ma len tane waaw bokku ci famille ñepp jox leen cër ku leen gis jox leen ñaar lox lu way am yene leen ko jox ko am soxla talal ñu ñaanal la ku leen gis di reg reg yow nga bokku ci famille bok boba ñepp di la saga dajé bo dem jëlé fa gatché xalé bu ne daggal lay saga ñu yamalé la golu yi ci mbedd mi seb cese le recc ko sepp se recc nak sa ndig ne recc bu sa ndig ne recc mo dam ko dam do jox mo la dal yow momu te lolou nak yow fo juddo fan nga juddo mawdo fam juddo dañ koy lay dañuy ziar juddu kayam ziar dundam ziar fañ ko sul yow mi di ko sikkal fo juddo yow mi koy reppel fo juddo ku ñuy magal liram fa mu juddo magal dundam diko fekki tiwa won ci zawiya ba ota amel khalifa ñes day xaru rek khali amel khalifa ñes day xaru waye su bayiwul sayyid al haj malik dana gis ci mom koku mom désormais na téla xamné fu mu ko tuddati wax safan fofa la yem nako telele yi internet yi ni da ngay doye dal alhaji malik da nga bëgg alko rek ahmed khalifa ñass la wax waxuma jean waxuma paul ahmed khalifa ñass lay waxal waaw e fonto nit ñi rek waye désormais mawdo mom mayetuñ kenn nga lal ko mais ñun ñi njabotam ñu ngi rafetal suñuy kaddu ñaawul ci benn keuru diine kilifa guñu xam ñu ngi wax ci yow lo rafetal mais lan moko xir xana day xaru bay tuddu alhaji malik melni mawdo amul njabot pour lan nañ ju fekk ci suñu jikko nak ñu ngi rafetal di tuddu kilifa gune di wax lu bax mom mu melni ku dof rek ñu nan waw duggu na fi tayu ko bu bay lu ko dal dara daluko da ñemé laal ñi ci dess lutax mu yab mawdo sama gamu ci ci taxaw na waxo par ni seigne bay abdou nan mu ngi ni du ko weddi yabate pour la des jeexna de dotu ko ngan ci dundam wax safan jeexal na man mom sama der bangi ni mayna ko lu ko neex na wax parce que man safuma safuma yeguma ne sax mbindef la waye alhaji malik may nit nga ci waxati safan waaw tay ñu ne malik da su jotal di wak malik da jebulu ci di wak di wa julli alhaji malik ak alhaji malik ñako topon doyin ko alhaji malik di wako jangal désormais la wax amel khalifa nopil ba ñu nopilo la ben nit nga tag ko dem setal video bi mu tag alhaji malik wax ko ci seigne babakar dem ba ne jamonom ken ñi mo la wax ne ben tarikh nga bokku lulu tidia wëlbeuti ko dara ci kaw mawdo ki ban nit la lokoy qualifier nit ñi di ko ragal naan waaw nangam nangam amna koy wax ci télé kenn waxu fi kenn fi ne wéru koor ñu wax ne sheytaani dañ koy jing ahmed khalifa du genn ludul wéru koor du indi fitna ludul wéru koor du xass goor yi ludul wéru koor man nak sama yapp ngi lo soxla lekkal waye alhaji malik mum dang ko tek ci suuf man nak ma ngi lu ci nit wax mayna la ko waye mawdo mom désormais deg beugatuñu deg ku ko tuddu wax safan mawdu su jotel ne diw mawdu jeblu na ci diw diwo julle mawdu di mawdu ne ko amone ñam amone doy ko lolu mom jeexna fu njabon ne deg ñu tuddu ko daggal ndiggi koka chaxan baxul mais gis nañ fi ko tuddu kelifa famu nek lañ ko fekk ne ko waxal damay fen mu ne damay fen da ko ñemi xana mom mawdu la yeb jeexna yabel gi jeexna diine ji dal ku ko laal des na la tontu
bayine ñu naan wa jaru tontok nangam dof la dof dof dang koy sétan mu yor paquet dina usi ba jam la dof moy dang dofo jine japp la ngay soli yere di lek la neex yor auto da nga dof dofo bayileen yuyu kon nañu jang diine ji jigeen ni deglu len ñi len di wax sharia jël len seen doomi yobbu dara moytu loleen nit ñi nga xam dañu fekk li haram ñu daganal ko fekk lu dagan ñu haramal ko lolu doxul xewul al halal bayin wal haram bayin wa baynahuma mutashabiha yonent bi neena li haram leerna li ñu téré li dagan leerna moytu len di ci digënté nit ko xamni dula encourager diine mukk décourager lool du wax luy jëriñ mukk luy indi fitna rek